العطايا والمزايا، ونستوجب منه الصلاة والسلام يدومان مرور الليالي والأيام على نبيه خير الأنام المفيض من صناديق سره أسرارا ومن ينابيع فيض نوره أنوارا، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الخيرة الطاهرة وأصحابه الأرجل الزاهرة ومن اقتفى أقدامهم الباطنة والظاهرة. ورضي الله تعالى عن محل سريان سر الأنبياء وعين ختام الأولياء سيد العارفين وإمام الصديقين الشيخ الواصل والولي الكامل البدر الأتم والجبل الأشم الشريف العفيف ذي القدر المنيف صاحب المقامات الباهرة والكرامات الفاخرة، رجل الحضرة الإلهية والناشر الأسرار العرفانية المنتسبة إليه الطريقة الأحمدية المحمدية الإبراهيمية الحنفية التجانية، سيدنا ومولانا وشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن الولي الصالح والتاجر الرابح أبي عبد الله محمد بن مختار الشريف التجاني الحسني الفاطمي رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وجعلنا من حزبه وسلكنا بمنهجه ونظمنا في سلكه أبد الآبدين ودهر الداهرين بجائه وبركاته آمين. جنابني سنتي على جلسيتي على محمد صلى الله عليه وسلم di nayu mbokk yépp di ziyaare ñépp tam di si jiital ki nga xam ne moom la yàlla def mu nekk alxalifatul a'zam nekk al naibul akram mooy Mawlana Cheikh Mouhamadou Mansour ibn Sayyid Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay kuutalam si jotaay bi bu su mel ni suñu waajur suñu xarit mooy Seydi Mouhamad Mansour Seydi Mouhamad Aboubacar Ndiaye radiyallahu ta'ala anhuma. guddi tey gi di guddi fàttaliku góor yàlla gu yàlla mayoon te ñépp xam ko muy Mawlana Seydi Ahmad ibn Muhammad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu. ñi daan ko tuddee ñoom ahlu tasawuf daan leen ko wooyee sahibul xatmiya wal katmiya. alxatmiya li firi moo di maxaama boo xam ne dañu koo keste, alkatmiya li firi mooy maxaama boo xam ne dañu koo nëbb. léegi nag maxaama boo xam ne dañu koo keste nëbb ko daa nekk ku say làmbatu da ngay sot rek, wante maqaama yu suri la mënuñ lu may di fi ishaara ki nga xam ne mooy borom te waahiran na nga xam ne ñooñu yàlla suuf si yoon yëpp noonu lañ ko daan waxee. day naan Mawlana Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu dangay waxtaan rek ci maqaama waahiram waaye maqaama baatinaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moom rek moo ko xam. loolu mooy firi turam di al-maktum mooy ku ñu nëbb anil baraaya siwa nabi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee Mawlana Seydi Ahmad Tijaan moom radiyallahu anhu mi ngi tuddoon Ahmad moo doon turam. Ahmad moo firi ci lugatul arab bi mooy firi ki dàq sant. kon Seydi Ahmad Tijaani turam moo di wasfu, turam moo di Ahmad. naka noonu sifaam bi nga xam ne moom la sifaawo mooy ko mën a sant yàlla la te jaamu yàlla yëpp ku si gën a kawe ku si gën a foor mooy ki dàq sant. Mawlana Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu sëti yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag nekkutoon daan ko dëggal moom daan ko wax donte ne fekk na ay baayam ay maamam daan benn silsila Tijaani di ko askane ba ni seen maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu may ne gannaaw ba nga xam ne leerlu na ko si maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nangal ko ne ko yow sama doom nga ba mu ñetti yoon ne ko anta waladi haqqa anta waladi haqqa anta waladi haqqa. loolu si la Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu tàmbalee di bind silsila Ahmad
basa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tijaani Ahmad la Ahmad moom doomu Muhammad bil fathi la lañ ko waxee na arab su jël benn daaw ñoon maas dañ daan ko mandre ginnaaw bi fathi miim ak bi kasri miim nangam nu lañ ko waxee kon bàyyi Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu Muhammad bil fathi miim ak awal lañ ko waxee Muhammad ibn Maxtaar moo jur ko Maxtaar moom ibnu Muhammad moom it ibn Salim moo ibnu Abil Aid moom it ibnu Salim la Salim moom ibnu Ahmad al-Ulwani ibnu Ahmad moo itam waajuram moo tudd Ahmad moom mu tudd Ahmad ñu naa leen a xàmmee Ahmad al-Ulwani moo doon doom ji waajuram tam tudd Ahmad